mbokk yi jërë ngeen jëf comme ni ngeen ko gisee rek ñoo ngi ci biir kuréel gi gis ngeen turu yàlla yi sofu na mbokk taalibe yi ñoo ngi ci liggéey bi waxtu wi nag buñ ci tolloo danañ gën a fàttaliwaat mbokk taalibe yi liggéey bi nga xam ne sëriñ bi jox nañu ko ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi di ko taxawu ba mu agsi fii ndax lii yaakaar naa ne liggéey la boo xam ne mbokk taalibe yi def nañ ci passé bu baax a baax ay sëñ Maam Cheikh Zikroullah mi nga xam ne moo jiite turu yàlla wi moom la sëriñ bi jox ndigal lii ngir mu yaatal ko ci mboolem tuddukati yàlla yi ginnaaw bi ko kilifaam jotee muy Serigne Amdi Khady Fall wàcce ko ci moom jox ko turu yàlla wi ngir mbokku taalibe yi kenn ku ci nekk rek ak na nga koy doxee sëñ Bassirou Niass moo yor kàddu Serigne bi sëñ Bass lan nga ñuy mën a fàttaliwaat tuuti rek ci ndigal li nga xam ne Serigne bi jox na leen ko mel na ne boobu ba léegi ba leen ko joxee ba léegi yéen a ngi ci di ko taxaw ba mu agsi fii premier kuréel bi sofu na te lii fajar la jëm te du ngeen bàyyi feek déggu leen ndigalu Serigne bi. jiital ak sant yàlla bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin di sant sunu borom ci moom mu ne may nu fekkoon ko te fekkewaat ko te loolu nekkul ci waxal kenn ku dul moom waaye di njëkk suñu kaddu ci ñaanal jëwriñu maam Cheikh Fall ji fi nekk di sëñ Khady Fall yàlla na ko suñu borom yàggal yàlla na ko suñu borom wéral yàlla na ko suñu borom sàmm yàlla na ko suñu borom aar ñi nga ñaan ci barkeb tur yàlla wi yàlla nañ suñu borom ruus ci jëmmam ji ci ak yàgg ak wér ak njabootu maam Cheikh Fall koy taxaw yëpp ginnaaw loolu nag di sàkku seen mbégte bu baax ci ñaanal jëruñ sëñ Tuubaa ji fi nekk di sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na suñu borom yàggal ak dundam wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee te ànd ko mbooleem jëwriñ kër sëñ Tuubaa yëpp nag ak Cheikh kër sëñ Tuubaa yëpp sëñ Ablaye sant nañ bu baax ci liggéey bii nga xam ne sëñ Tuubaa moo koy liggéeyloo maam Serigne Fall muy tur yàlla Cheikh Mamadou Mountakha di koo xam ne ku feeñ ci kër Cheikh Fall la ni nga xamee ne sëñ Bassirou Mbacké waajuram feeñewoon na ko ci maam Serigne Fall ba sabab bi tax lu bëri ñi ko xam ci Cheikh Fall ñi ko xamee ci mbindam sëñ Bassirou Mbacké yàlla taw feexal ko itam moom sëñ Bassirou mi sëñ Modou Moussa joxoon ndigal bi sëñ Touba Cheikhul Khadim sunu yaakaar di yaaleeg boromam moo ko indi Touba yàlla taw feexal na ko bi maam Serigne Fall jàmbaar ju maggee di yaaleeg suñu borom itam sëñ Bassirou ko indi Touba kon loolu lépp di yoo xam ne yàlla sëñ Bassirou Mbacké la ko tombeel waaye jëwriñam di Cheikh Mountakha bi ndee ba doon sëñ Touba itam xam nañ ne tur yàlla wu ñuy def loo Cheikh Fall ci kër sëñ Touba ci moom la feeñee loolu nag ya ko jiitu boo ko xamee rek xam ne yii mën naa am ci lu maa nekk la loolu nag bi ko sëriñ bi digle fekkoon na maam Serigne Fall waajaloon na njaboot bi ndax waajal gi mooy ci nekku sëñ Cheikh Fall jëmb yàlla ñu ko yàlla fayal lanu doon xalaatoon ba xam ne fi si kat si toll ak niñ ko ëmbee te ñun ñëpp ngërëm maam Cheikh lañ ciy sàkku faaw ñu dajale kuréel yoo xam ne nag kuréelu Zikrullahi lay doon di jëlee ndigal ci ki fi nekkal maam Serigne Fall waaye dajale suñu ñàkk nag di ko jox loolu yi moo sos kuréel gi biñ ko defee ba ñëw ci sëñ Cheikh Fall jëmb moo teg sëñ maam Cheikh Fall Zikrullahi moom Cheikh Assane Fall mii suñ kanam waxoon ne boole naa nag sëñ maam Cheikh na jiitu ci seen kanam lu may digle ci tur yàlla wax ko mu digal leen ko luñ ciy fay ma teg ko loxo mu teg ko seen loxo waxaatoon ne moom mi ma leen booleel nag fi ma toog mën na fay toog kon mi ngi ñuy digal ne kin àndal du suñ mbokkum seerkat borom si kar si la di ko saytu ànd ko ñun loolu yi bi mu feeñee ba seen Fall mi suñ Modou Mbène nekk fi bi mu ko fi nekkalee itam yàlla ñu ko yàlla fayal te doo lay leeram ci la sas nag wax na yokkaat liggéey bi yokkaat gi mooy dafa waxat sëñ maam Cheikh ne ko digal naa la mbooleem kuréel boo xam ne mi ngi tudd yàlla ci réew mi ak ci bitim réew tey ji leen digal ci ki fi nekkal Cheikh Fall digal naa la nga nox leen ci genn buum àndandoo ak ñoom di jël si ndigal di ko teg seeni loxo loolu buñu kër Cheikh Fall yëpp ngi ci ndax buñu kër goo tudd rek am na kuréel bu mu bokk kuréel boobu mi ngi ci biir kuréel bi ci biir loolu nag ci la ko sëñ joxoon liggéey bii ba keroog bi njëkkee santaane woon katéer yi loxoom noppam la ko sëñ bi njëkk a dugal ne ko liggéey baa ngoog seetal nu mu baaxee nga doxalee ko nii moom nag mu xam ne liggéey maam Serigne Fall la mu song buntu kër Cheikh Fall yi woo leen buntu kër yëpp dajee kenn ku ne mu fab sa mboolam si tudd kër yàlla boole ko lëkkale ko jox ko génn kër ñaan weltu yàlla wi loolu boo seetloo fédération Zikrullahi yi sëñ bi sasoon nag bin tënkoo te njëkk a fa bàyyi ko sawu jant ak mbuur ak law ak kees ak la ko wër ñoom ñu dajee wax na sëñ Seeku Saaxo moo jiite suñu tur yàlla mooy ñi ngeen dégg ñu tàmbali nii sëñ bi fekk si leen ca loola fa fédération bépp jox leen ko ñoom ñu barkeeloo ko la nga xam ne nag moo tur yàlla wi nga xam ne moom la suñu borom dogal muy wër nag ci buñ kër Cheikh Fall yi loola kër ga ci jiitu Cheikh Amadou Moussa Fall ak kër sëñ Assane Fall Cheikh Assane ak kër sëñ Fall Ndar ñu teg ko ci loxol sëñ Baye Fall mu jiite leen loolu mooy tënkanu kuréel yi buñ ca noppee sëñ Cheikh Ndoye
jiite kër sëñ Mor Talla kër sëñ Aliou Fall Mbawar kër sëñ Bassirou Awa Jaxate kër sëñ Mbacke Fall kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor yooyu yëpp nag ñu teg ko ci loxoom moom tam moo jiite leen noonu la ko tënkee sëñ Dame Ndiaye jiite kër sëñ Sakkoor jiite kër sëñ Ngunda Debbo waaye itam jiite kër sëñ Modou Mbenda bundi kër Seera Fall yi daje bi ñu daje nag seexe kër Seera Fall yi sëñ jox leen cër ba mu leen jox nag sëñ Mor Ndiaye moom sëñ Modou Mbodj lëkkale seex yëpp jël leen dugal leen ci biir liggéey bi nga xam ne liggéey bi kenn mucc ci njabootu Seera Fall gépp ñëpp a ngi ci biir noonu la ko sëñ bu tënkee loolu mooy programme bi fii dox ba nëgë ni moom lañ tàmbali nii nag ba ko wéel te xam nañ ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën naa ne te bu ko waxee Seera Fall dina ko def. mën naa ne waaye sëñ Bass dañoo seetlu day mel ne kon kuréel gi buñ sikaree ba pare ñeneen ñiy sofu kon du am taxaw kon. sëñ Mountakha lam ñu digaloon mooy tuyàlla bu jógee bu mu dagg ba bët di set moo tax tuyàlla saa bu jógee du dagg kuréel bi bu jeexalee bala ñoo wàcc seen kaddu ci ngay rocc micro bi jox kuréel gi topp ñoom ñu samp ñi ñaan si ka si génn ñu tax waaye kuréel gi du dagg mukk ba fekk bët di set loolu mu ñu ko digaloon noonu lañ ko defee fi ne bu doon fukki fan bu mu daggit du dagg ndax lu suñu tax xas wax rek mën naa ne te bu ko maam Seera Fall déggee na am loolu rek mooy jotaay bi. maanaam 20 heures ngeen ko tàmbali mën naa ne 20 heures yu tegal waaye ndigal rek la ñuy diglu bu ne sëñ bi ne na dem ginnaaw suba it dana jëm. ndigal li ñu njëkk a jot daal mooy bu 5 heures jotee ci fajar nu ñaan ko waaye bu sëñ bi 5 heures jotee ñu diglu ko waxut dara itam dañuy continuer ba saa bu joxee ndigal rek ndax ndigal rek moo ci am solo moom da kopp la ñuy déglu sëñ Tuubaa moom ndigalam mooy defal te Seera Fall lii ndigalam mooy lu sëñ taan defal mu def ko te ñi fa daje ñëpp moom lañ fi nekkal ci biir kuréel bi itam nan xam ne jëmmi Seera Fall jaa ngi ci biir kuréel bi ànd ak ñun liggéey bi kon moo tax kenn ko ne danga ko bàyyi xel te yëg ko bu baax a baax sëñ maam Cheikh def ci njàmbaar gu ne ndax ba mu jotee ndigal ba tey de sëñ maam Cheikh Sikor Laay moom Cheikh Serif Assane noppaluwul lu mu xam ne moo ko jagal rek waxtaanee na ko ndax ku ne xam ne bi mu jot ndigal mu ngi ko fekk ca Maroc waaye fa la dëggee bee ñëw nag ngir lijjanti liggéey sëñ bi ba mu wéy kon ñu ngi sant baax tey gën a jaajëfal mbokki Maroc yu ko daloon yëpp nag te jàppale ko ci lépp nag alhamdulilah. xam naa liggéey bi am na ñoo ko àndal mel na ne am na ay commission yu ñu sampoon ngir ñuy taxawu liggéey bi ndax mbooloo mu toll nii xëy na dajale leen faaw mu am organisation bu am solo loolu it am na taxawaay bu am solo bu ngeen ci am. waaw am na taxawaay bu am solo bu ñu ci am ndax kuréel gi ci jiitu mooy kuréel bi ñuy wax xidmatu maam Serigne Fall nga xam ne ci jamono sëñ Cheikh Fall jëmb moom moo njëkk a sasu sëñ bi joxoon jiite woon ko kuréel googu boo seetloo mbooleem ñam yi nga xam ne moom la tudd yàlla yi di xewloo ci seen loxo la ne ñoo yor liggéey boobu ci biir fédération bi nag sëñ bi jël ci ay bant kenn ku ne mu jël ci njaboot gi lëkkale leen ñii jiite li nga wax organisation bi nga xam ne mooy nekk ci buntu yi di ko lijjanti ba kenn ko ma dugg ak jàmm te doom benn dag-dag loolu ku ñoo xam ne Abdoulaye Mbaye ak sëñ maam Cheikh Mbow ñoo jiite loolu nekk ca boobu liggéey kuréel bi nga xam ne ñoo joxe ñam yi di xidmatu maam Serigne Fall sëñ maam Cheikh Gueye nekk ca loola bokk ak xidmatu maam Cheikh Fall bépp kuréel bi nga xam ne ñooy bopp beer si karsi nag di ko organiser ci biir liggéey bi sëñ maam Cheikh ko teel boppam ànd ko sëñ Matar Lo ak yenn ci kilifa yi teel ko boppam di ko lijjanti ndax loolu mënu ko bàyyee kenn mënante ko ñun ñii dongay xeebu yi kiñ ci yóbbu Bassirou Niass yor kàddoom di leeral fi liggéey bi toll ak nuñ ko war a defee ba mucc ayib. kon daal tey moom ñëpp dinañ tudd yàlla. tey moom ñëpp dinañ tudd yàlla ndax benn baat la ñu digal moo ñu tudd yàlla kon ñëpp dinañ tudd yàlla bu soobee yàlla incha allah rabbi jërëjëfati